Solo TV. waaw. waaw. nga xam ni liñ doon wàcc weer yi yëpp soldat Seydina Muhammad nga xam ni seen ndaw yonent bi ñu nekk ci programme yi nekk ci wàccaay yaakaar naa ñu ci bari yemb ñu ngi sant nag bu baax ñëpp leen wax ni ay xale yu dajaloo jox seen lépp yonent bi ñoo dajaloo di santal yonent bi tuddee seen bopp soldaaru Seydina Muhammad santal yonent bi jël seen lépp jox yonent bi ñu woote nag bis bu mag muy le 29 novembre bi ñu nekk ci nii ci jour bi nekk ci wàllu baas yi wàllu togg añ yi dafa xéewal ndax pour santal yonent bi def ay bernde ñu nekk ci wàccaay boobu waaw ñu ngi taxaw ak Dame Prési nga xam ne mooy président soldaaru Seydina Muhammad nekk jàmbaar mel ni ñu ngi ci bis bi. waaw comme Louga la loolu daal daanaka wax na lépp rek ñu ngi koy def bis bi suñu dëkk yaakaar naa di ren ji mooy fukki at ak benn ñu koy def kon bi tey te gëjoon naa am ndax dama 3 ans ngi ni amul ren nag suñu mbokk suñu xarit suñu yaay suñu papa yi ñëpp wax d'accord ak ñun suñu bis bi dañ ko war di def ñu waxtaan ci ak ñoom defaat ko ci suñu papa yi suñu yaay ak fan Cheikh Samb yëpp ñu ngi ci wàccaay bi rek bi ñu ngi toll ci réglage bi wàcce nañ caami ñaanal suñu xarit yi ñu àndal suñu gis bi su mel ni Modou Mbaye Pape Ndiaye am na yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana sosaay rek suñu Baye Dame Fall chef de quartier bi kon Khadijatou Fall mi nga xam génn na ko ñu àdduna tam yëpp ñu sosaay leen ci ñaanal yàlla jéggal leen loolu moom loolu lañ jublu ci bés bi mais rek liir bi lii du ngelaw li suñu demee ba man loolu wala man sàmb yàlla moom moo tax yaakaar naa ko ne gis na nag bi duggale dina ko dugal nag bi nga xamante ni jël na ko jox na ko pour ñu terale ko suñu gan yaakaar naa nag bi jot presque 800 000 wala 750 ay caa kon nag ñu ngi woo ñëpp rek di wax nañ ñëw ñun ñëpp ngoon ñu bëgg leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina yàgg moom te dina nekk ci kàttan yàlla ñu ngi jaar ñëpp nag ñëpp ñu ngi jaar ñëpp. léegi loolu ndax mën nañu ko ci biir waañ bi nga wan ñu waañ bi. waaw léegi nañ ko ñëw ndax dina la woon waañ bi présenté ñëpp ci kàttan yàlla. aja kon topp la am na ko ñu dañuy yaatal loolu foofu mbana yu bëree bëri yaakaar naa benn mbana yi dawal ma yi xawoon ba lépp pour reer la dañ toog ñetti mbana pour reer bi xéewal yaakaar naa ñu ngi ci añ ku gis añ xam ne ñeenti mbana la ñuy toog ngir yaatal ko pour yóbbu ko ci daal fépp xéewal te mën a daa ko koy ñu ànd ko suñu soxna ku ne xam na ni soxna Xadi Fall bi président national ak international nekk suñu jigéen dooleem jàppale ñu bu baax baax kon lu nekk rek mu nekk te ku ne xam na ne marraine national ak international ak marraine à vie mooy suñu yaay Issa Sène di wéy juróom kon soxna Xadi ñu mën a suufu gis bi rek may wax asalaamaaleykum rek maa ngi nuyu def ma lu ñu xanaa di kontaan rek ndax soldaar yi moom ñoo Xadi Fall defe naa bu dégg bëccëg kenn mënul dem bàyyi sama kon bu ñu xewlee rek dañu ñëw tax suñu ndigg taxaw ci ba mu jeex tàkk ñun ñaan yàlla nag dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ci génn ci alhamdulilahi rabil alamin ngeen nekk nag ñu gore ndax bu ngeen ñëwee suñu kër ba xam sama yaay ba koy marraine yàlla sama jëm ci mayee noonu woo réunion kër ga ñu dox fa di réunion ba léegi sax sama yaay ngeen gën a bëgg sax ka di man mën ngeen baa ñëw ba ñibbi sama duma leen bi kon loolu gore la rek ak baax kon ñu ñaan yàlla ànd bi rek yàlla na ko yàlla yàggal yàlla bàyyi ñu fi yàggal ànd bi di daraje Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moom mi ñuy liggéeyal gis na lépp koo dégg ma soldat Seydina Muhammad jeexal na lépp kon ñu ngi ñaan yàlla rek yàlla rafetal ànd bi gën koo yàggal yàlla may leen gudd fan ak wér guddi gi nag yàlla na ko yàlla sottil mu mel nam daan mel maamu raw bi yaay nabi Mustafa alayhi salaatu wasalaam jërëjëf Xadi jërëjëf soxna Xadi waaye ku ne xam na ni soldat yi seen doole mooy seeni soxna ren nag ci bis bi ñu ànd ko suñuy soxna ñu dooleel ñu jàppaleen la ñoom nekk ay jàmbaar dooleel ñu baax mënu ma rek ñoom la gannaaw yàlla présidente bi rek moo nekk nii ajatu Fatou Faye Fatou Faye bu baax bi aaw bi jiitu ci soldat yi te yàqul dara moo soxna aju ak mbooleem soxna yi toog seen ginnaaw yëpp
loo yëg ci xanaa di am contentement lii moom ku ne xam ne gëj na ko am waaye moom soldat yi daal bu ñu xewlee ñu fa xewle soldat yi jigéen ñi góor ñi dafa bokkaloo xewle yàlla ñu yàlla dafa jàmm rek yàlla daal di dalam neexe yàlla dina am kontaan nañu yan surprise la ñu war a xaar ci soxna waaye na de day xaar guddi gi rek ndax dégg naa maa ngi xool ci wér dégg naa da ngeen ñëw doole li ñëwee ëpp wala sikki boo ko waxee yàqu dinañ xaar kon mën ñoo xaar tagal xaar leen guddi gi kon ah suñu ñoo ci kanam ñu ñëwaat ba tey ñu ngi ci waañ bi ñu nag ñooy suñu yaay ndax suñu su neexee nday yaay jàpp te waxtu ñoom lu mu mën ak ñoom la ñoo ko ñu ko liggéey wala bu ñu am bu ñu am ñoom suñu waajur yi ñoo ñu ko liggéey waaw ñooñu ci yar ñooñu ci tette kii nag mooy suñu yaay yaay ku ne xam na ni bisu soldat Seydina Mohamed yàgg nañ ko daan woote waaye corona bi jaar fi waaw ñu taxawal ak soppe yi nga xam ni yàkkamti woon nañ bis yi duñu ko laaj ñu bëgg ko mais kat yi moo problème kat ci Cheikh Sadou Samb ndax soppe yi Sadou Samb yi soxlaa ñu ci biti ñu ñu ci biir ñu leen jéggale jox ñu ci biir ren nag yàlla def ñu jàpp le 29 novembre ñu nekk ci bis bi ah tey ban yëg-yëg ngeen am ci bis ak lu ngeen di wax ci bis ñuy sant yàlla jox ma ko di sant si ñaari waale di kontaan ci yéen rek ndax kenn déggu leen suy dul noonu ci topp Seydina Mohamed rek lañ leen dégg ak ngeen ànd ak Sadibou Samb Gor Sogo rek fii bëgg ñëpp ànd ak ñëpp ñu leen sant di kontaan di leen ñaanal fa ngeen bëgg a yegg yal na leen ci yàlla ak yéen bëgg a yegg kontaan nañ si xol fees moom laa mel ne moom tànk waaye xam naa ne seen cër la bi dajale ko waaye am na place ngeen ko jàng nañ suñu yàlla yegg du xalaat yi ngeen di toggal ci ñëpp am bu déwénee yàlla ko ëpp na ci jërëjëf